mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. jamaalul aqbaar al xaalam xam naa ne dugal naa fi kii yu bëree bëri xibaar yu bëri xëy na danaa ci ñëw incha allah. di wax ne mbokk yi daa mel ni fii mu ne dënd yi xaw naa tàng de nañ ñu amuk dara rek te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Thierno Dia yaag sëñ Abo bàyyi leen xel ne yéen ay kilifa ngeen ci groupe bi yéen ñaar ñëpp waaw nan waxtaan rek te wàcce température bi groupe moom moo mel noonu lañ ciy jàngat rek mooy la sëñ Abdoulaye waxoon rek téeméeri xar wenn yata leen di sàmm téeméeri nit téeméeri yat sëñ Abo yaa boote de ku boot nag yaay boot ku ne yaatal dund rek dana baax incha allah maa ngi lay siyaar bu baax. waa li ma ci bëgg a wax rek mooy nañu bàyyi xel te xam ne Iran wax dëgg yàlla nelawun de Iran ñu vigilant lañ Iran ay boroomi xel lañ Iran ñu xam ne jamono ji doxe lañ Iran ñu mën a négocier lañ te Iran it duñu fowe seen bopp loolu moom dañ ko bàyyi xel. Iran duñu foowe seen bopp te Iran bëri na ñoo xam ne ay kilifa lañu woon xam ngeen a gis ñu rey kilifa am na ñoo xam ne ay kilifa lañu woon ne ci kii bi xam na am na benn kii boo xam ne vidéo boo xam ne yónnee woon nañu ndeysaan sama benn xarit ma ko yónnee woon bu yàgg sax bi ma amee sëñ Soy bu Gueye ñu ngi ko yónnee woon ci yaakaar naa ci mois de mars bi ñu doog a faat Ali Khamenei vidéo boobu ba tey mi ngi woon ak man maa ngi ko téye nangu ma ko woon dugal ci groupe bi mais dinaa ko dugal tey ndax lii may wax da ci xaw a laale Iran bi ñu demee ba xam ñi doon def infiltré yëpp dañoo jàpp ñëpp sax ni ma ko mën a waxee ndax boo jàppee ba jàpp li nga xam ne moom nga yaakaar du ñàkk leen ami des ndax lañ jàppoon na ñooy infiltration yi te doonoon ñu mag nekk ci doonoon ay au grade di nekkoon ci arme bi ñoom ña ci ëpp jàpp nañ leen baray leen ñenn ñi dañoo xaru am na ci kenn koo xam ne daa xaru waaw ci benn vidéo boo xam ne dañ ma ko yónnee woon te yooyu yëpp li ko sabab mooy jàppoon nan ne ndax gars yi dañ lay gëmloo comme niñ defoon Venezuela lañ jublu woon pour buñ defee leen li ba noppi jaar ci ñenn ñi ñu defal leen li ñu bëgg su noppee ñu mën a jël ñooñu favoriser leen teg leen ci kaw ngir ñu doxal mën a ànd ak ñoom lëkkaloo ci li ñu bëgg te loola dañoo xam ne dafa échec ñenn ñi am na ci koo xam ne bi ma xamee ne loolu échec na moom mënatul ne daa mujjee profité ray boppam ngir gaa yi bañ a jote ci moom waaw ray boppam ngir gaa yi bañ a jote ci moom te kooku ab général ci général yi te loolu lépp ay mbir la yoo xam ne Iran mi ngi koy lijjanti di teg mbir yi ci yoon di lijjanti li muy war a lijjanti lépp. beneen ba ca tegu nag am Iran arme nucléaire moom loolu moom man gëm naa ko man moom loolu yàgg naa leen ko wax ne la man damaa gëm ne Iran am na nucléaire. mais nag xëy na da koo déclaré wut te Iran it amagul benn sens ci pour mu déclarer nucléaire waaw ndax tey ji Iran bu déclaré nucléaire na ngeen bàyyi xel ne mboolem ñi maandu woon ci guerre bi ñëpp dootul maandu de ñi ci maandu woon ñëpp dootul maandu te dañuy am te ñi nga xam ne mooy Nations Unies day am nag occasion ngir mën a sartal mboolem àdduna bi ñu wëlbati ko daal ci kaw Iran loolu it dafay mat a bàyyi xel te Iran xam na loolu da koy sóoraale léegi nag leen dong la Iran man Amérique def erreur dóor ko arme nucléaire mu wàññeer bi ku ne ko tell coow lay leen nag ñëpp nag xam ne kon lii nii kenn du mën a jóg dal ci kaw Iran ndax dafa def légitime défense bu boobaa kenn du mën a dal ci kawam ndaxte bu fekkoon ne tey jii nii kan moo def erreur mooy Amérique ndaxte dañoo tere ku dóor nucléaire am nañ ko waaye tere nañ ko dóor nit te benn yoon la amoon moom moo ko defoon te léegi tere nañ ko dóor léegi dóor na ko Iran moom it amoon na ko denc ko léegi génne na ko dóor na ko bu boobaa lu ñuy régler donc la ay lijjanti régler fexe mu jeex waaw mais pour l'instant nii Iran bu amee nucléaire jékki-jékki kii ko lu dul ne dañoo dem ba xam ne moom ay la yéwén Amérique jël na décision carrément ferme ngir dóor nag arme nucléaire carrément bu boobaa moom Iran su ko waree nu ma koy waxee su ko waree déclarer dana ko déclarer ndax ñoom ñoo ñu gën a xam Iran ñoo ñu ëpp xam-xam gën ñoo xam ni ñuy guerre gën ñoo xam sarti guerre gën ñoo xam premier rang deuxième rang troisième rang quatrième rang cinquième rang sixième rang ba septième rang
yooyu yëpp Iran ñoo ñu ko gën a xam benn chaque jour ban stratégie ngay teg loolu lépp Iran moo ñu ko gën a xam. beneen ba ci tegu ndax ci kaw lay jom wala ci suuf lay doon wala ci diggante bi lay doon fu mu ci mën a doon Iran moo ñu ko gën a xam ñun dañoo bëgg rek di wax li ñuy xalaat te à tout le temps ni ma gisee mooy ñun léeg-léeg da nga ci gis ñoo xam ne dañuy demee fanatique mais duñ demee ci cadre guerre ak xalaati guerre ni guerre di déroulé di dox te loolu ku ko dut bàyyi xel rek baye boo nga xam ne doo gaaw a am xel mu dal ci Iran donte ne nag lii ma metti na lool di guerre di ñëw di bombarder ci sa biir réew. dëgg la Iran xam na ne gars yi faaw ñuy bombarder ci biir réewam loolu mënut a ñàkk xam na ko moo tax mu wut défense aérien Iran bi mu gisee ne lim yor ci avion bëri na lool ay avion sas Iran am na ko te Iran avion sasam yàqaguñ ci dara yëpp ñu ngi ci souterrain yi ñu denc yëpp ñu ngi ci biir suuf ñu denc te ñu ngi continuer di defar ay avion dolli ci ñoom ñi mu defaroon boppam ak yi nga xam ne Russie jox na ko ak yi ko Siin jox kon Iran xam na loolu Iran li tax génneegut ay avion dafay mat a bàyyi xel mooy bu guerre bi demoon ba doon ci sous-région bi moom ak réew yi mu lëkkaloon réew yi mu frontière bu boobaa dana mën a yéegal ay avion dem bombarder carrément wàcc waaye réew yooyu duggaguñ ci guerre bi comme ni direct indirect lañ ci nekke loolu kon lan la man mooy li mu jëflanteeg Israël mu koy jëflanteeg ñoom ndax Iran li tax guerre bi metti ci moom ci pour mu yéegal avion du yomb te naar yi xam nañ loolu xam nañ ne buñ xasee ba tàbbi ci biir guerre bi mooy Iran mboolem avion yi mu yor yëpp dana ko génne te bu boobaa dana leen tiib dana leen bombarder ñoom ñëpp te bu boobaa it bombardement yi mu bëgg entier dana ko mën a am ndax day ñëw ba tiim leen ne leen tëyi bu boobaa ngeen xam ndax Iran Tomahawk yi mu doon defar lan moo taxoon mu doon ko defar waaw missile Tomahawk yi nga xam ne intercepté woon na ko wàcce leen defar leen liggéey leen danañ xam lan moo tax mu di ko defar te bu boobaa nag dana réussir lépp te boobaam day raaf du Moyen-Orient moom daanaka fu ci amati njariñ dootul bëri waaw te loolu ñoom xam nañ ko kon loolu erreur la ci ñoom te xam nañ ne seen building yooyu ñu defar bëgguñu dara di ci dóor benn missile muy raase moo tax fi mu ne nii ba tey bëgg nañoo dugg mais seen xel may leen ko ñi ngi xalaat nan lañ ci duggee léegi nag ñoom li ñu mën mooy di gën a dooleel Amérique ak di ko wax buñ yàqee base aérienne bi ñu ne ko jox nañ la beneen noonu nag lay Iran moom noonu la leen di topp ba yàq seen aéroport yëpp base buñ ko jox avion bu fa naawee jëm si ci moom dana bombarder base boobu fii mu ne nii bombardement yi mujj yi ci ëpp bokk na ci côté Ordon boobu noonu ak Israël bi yuñ fa déparé ñëw te am na ay base yoo xam ne ñi ngi ci Europe Amérique dafay déparé sax di ñëw léegi beneen base teegu mooy européens yu bëri ñoom it bëgg nañoo dugg ci guerre bi mais mënuñu cee dugg lan moo tax mënuguñ cee dugg mooy xam nañ ne ñoom fii mu ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci menace ku ci dugg rek yaa ngi ci menace ndax Iran dana toll fi mu toll jox la sa toroxal te bu boobaa saw askan danañ génn ceew ci lu gaaw te danañ daane sa nguur te ñoom ñëpp nag européens yi loo ci mën a dégg mooy dañoo bëgg nguur te kenn bëggul ak nguuram daanu te kenn bëgguti sa nguur daanu ba noppi ñu lay àtte di la humilier moo tax Allemagne delloo avance moo tax Angleterre delloo avance ba ci France coow lay fi ne rek waa ji tëbaka dal waaye dafa delloo avance li nga wax ba tey d'accord ci wàllu sart yi xam nga li ci jafe-jafe bi mooy ab jullit du wor nit nag am na yoo xam ne nag ay pexe la moom yoo xam ne kenn ku ne sañ nga ko def pexe làqatu defar sa arme denc ko utiliser woo ko defoo ko dara nga denc ko waaye bu bis jotee nag bañ nar laa def dara bu boobaa da nga ko wane bu boobaa it yow ci sa diine nga ko teg te sart yi nii day wane rek ab jullit day wane rek maanaam dëgg-dëgg l'islam mooy lan xam nga Hamas li ko gaa yi doon def lépp téewut mu ngi téye di doxin wu rafet ci wane ak njullite mooy lan dëgg la rey nañ lu bari waaye léegi xoolal Hamas ni mu jaayewaate l'islam Hamas gis nga loolu dëgg la am na métti na ba ñëpp xam ne métti na mais xoolal fi mu maanaam niveau bi mu yóbbuwaat l'islam ba ñi xamutoon l'islam ñëpp dañoo tàmbali ubbi seeni bët di xool di xam lan mooy l'islam ndekk kon l'islam dañ leen a maanaam nekk di leen terroriser ak maanaam di leen diaboliser écoupé média yeeg yëpp mais ndekete lii ñu ñuy wax ci l'islam li ndekete daal l'islam mooy diine ji gën mooy diine ji gën a rafet xoolal ginnaaw guerre bi mu jàllee ñaata junniy doomi aadama waxuma lay ki ñaata junniy doomi aadama ñoo dugg ci diine ci réew yi fasantikoo yëpp moo xam Europe moo xam Moyen-Orient bi moo xam Asie moo xam Océanie moo xam Afrique moo xam Amérique moo xam Amérique latine bi
xoolal ci mboolem fànn yooyu yëpp ñaata junni doomi aadama ñoo dugg ci biir diine l'islam ñaata nit ñoo tàmbali fii mu ne nii di xeemem l'islam ngir lan fonk giñ fonk sart li nga xam ne dëlante nañ ko te taxoon ñu xëtt ko teñ rayal leen nag ay junni ñu mënoon a fekk gars yi ci seenu manin te defuñu ko fii mu ne nii xoolal Iran ñu bëri ñoo xam ne liñ leen gëmloo woon ci Iran dem nañ ba xam ne ndekete Iran Amérique tooñkat la ñu bëri fii mu ne ñu ngi doog a tàmbali te xam ne ndekete Amérique aw làmmiñ la noté woon adduna bi waaye Amérique tooñkat la Israël ay tooñkat la te bu adduna bi dundul jàmm ñaari réew yi ñoo ko waral te bu fekkoon Iran da leen fekk si ci loolu dañuy jàpp ne ñëpp rek ay saay-saay yu guerre lañ Iran ni mu ci doxee wane na ne caay-caayu Amérique wane na caay-caayu ñi nga xam ne mooy lu may bëgg a jot waay israéliens yi wane na ne ñoom amuñu ngëm-ngëm daray ngëm-ngëm nekkut ci ñoom ay kàccoor lañ dara tënku leen lu ñu dëlanteeg yow yi dañuy war dañ koy mujjee xotti te dem def lañ war a def léegi nag loolu Nations Unies moo ciy jàng bind yeneen réew yi ci bëri jàng nañ ci bind loolu noonu moo tax fii mu ne nii OTAN taxaw gii mu taxaw fii mu ne lii nga naan Iran waru koo def te Iran def gi mu ko def moom moo koy indil buntu ya xam nga Iran su jëfandikoo lii mu jëfandikoo ba tax OTAN amul benn possibilité bu mu mën a jaar amul benn porox ndoll bu mu mën a jaar pour profiter pour dugg ci guerre bi nañ ko bëggee woon ndax bu fekkoon Iran dafa fekk si Amérique ak Israël ci rythme bii kon ba tey mbir mi dana ëppi loxo ndax mbooleem Occident yi ñëpp danañ ci dugg mais lan moo tax mënuñu cee dugg mooy Iran ni mu doxale amul benn charte boo xam ne violé na ko moo tax européens yi ñoom it bëgg nañoo dugg mais mënuñoo dugg ba mboolem OTAN li nekkoon soldats yi OTAN yi newoon Irak yëpp ñibbi nañ kenn ku ci ne ñibbi nga sam réew ba mu des américains yi fa newoon ak israéliens yi kon yooyu dana yow ci sa côté yow li nga bëgg rek mooy maanaam li nga jàpp ci sa xel ak sa xol rek mooy nan def na ñoom mais ñoom fii ñu teg rythme bi di ko doxee ñoom ñu ngi koy réussir doo ko mën a gëmagul nag wala doo ko mën a gisagul mais boo xoolee yenn action yi di xew rek day wane ne Iran moom dafa gañ a guerre bi ci fànn yëpp te wallaahi ci kanam danañ gën a xam loolu dëgg la nag réew mu am nucléaire xëy jékki-jékki na la tell nucléaire taxul mu gañ la waaw taxul mu gañ la te Iran moom bàyyi na xel ne ñii muy geeral ay kàccoor lan te la ñuy wax mën nañoo xëy jékki-jékki door ko nucléaire loolu lépp lu mu programme la mu bàyyi xel la waaye nag chaque jour nañ bàyyi xel réponse ba Iran biñ koy waaj a attaqué Trump lan la wax nee na xamutoon ne Iran lii mën na ko bim na ko boo ma kiyee sa mbooleem base yi ci Moyen-Orient bi yëpp naa fëgg bi mu koy wax dafa jàppoon ne day kaf te Iran yi biñ waxee ci wàllu nucléaire li mu leen wax leer na su leen ko defee danaa raaf seen réew yi ndax danaa leen def tawat yoo xam ne yéen ñëppay faatu te ni mu ko waxee ni la koy defee de wax naa ko sànq ci sama vocal bi mais Iran wallahi man de xel mu dal la am ci ñoom wallahi xanaa li ma man rek continuer moom di leen ñaanal yàlla. Sëñ Mbacke maa ngi ziar maa sa vocal am na solo trop waaye daa ma commenté sama xalaat rek man fi ma d'accord mooy saati guerre daal saati guerre laa d'accord waaw Trump menacé réew mu wax ni moo ëpp doole ci àdduna bi war a jigéen ko taxaw menacé carrément ni dana far am réew foofu saati guerre amu fa Sëñ Mbacke lu may réservé amu fa man d'accord mu daal ci ay saati guerre ay convention internationale yi man loolu daal laa gëmatut man gëwuma ko d'accord man li tax mënuma commenter seen vocal mooy loolu maanaam yéen da ngeen di gëm ay affaire diplomatie ay ko dañoo signé nii Nations Unies man loolu laa teggi sànni fële Amérique Trump mooy xëy ni moom day def lii day France balaa guddee dana avancé nangam ci carte gi président boo xam ne nii sa waay yow jiite nga ay 300 nangam millions d'habitants ñu wax ni yow tey li nga am ci nucléaire mën naa raasi àdduna bi ay millions yi xaw ma junni yoon xaw ma nu ma ko mën a waxee nga taxaw ci réew moo xam te ne mëtuñu 100 millions nga ne man mën naa leen tey laa leen effacé ci civilisation laa leen effacé nga taxaw wax loolu àdduna bi fi fa la toll est-ce que tontu bi mooy damay nangu convention internationale yi damay nangu ay man loolu laa mënut a comprendre sama àdduna fi mu nekk nii comme Trump mi nga xam ne wax nañ ni moom mooy président première puissance mondiale moo taxaw ni moom réew mii dama koy génne ci àdduna bi bokkutu ci loolu ay ndax loolu droit la ndax loolu ay loi la Israël Amérique li ñu def nii xëy soo nga am réew mu am indépendance am démocratie am élection bu fa la président nga ne da ngay renforcer réew sim ba dugg fa rey fa lu ma ñaar fukki nangami kilifa songaat rey ko fi gëm a ci wàllu dina nga jël nga tey teg ci taabal ci ñu naan dañu ay droit international day looy respecté lan vidéo boobu noonu lii nii ca première jour guerre ba la woon waaw
xoola waajooju noonu waaw ci général yi la bokkoon général yi Iran yi kooku noonu daa mujjee xaru moom ndax xam ne li ko gars yi duggoon ci jamonoy Venezuela jàppoon nañ ne danañ ko mën a am Iran bi affaire yi échec xoolal moom bi Iran defee riposte yi maanaam Amérique bi mu dikkee rey guide suprême bi te moom mi mu bokk ci ñi leen doon kii gis nga bi reyee guide suprême bi jàpp ne ci rey mujj Iran bi mu defee riposte yi mu riposté waa ji moom daa tiit ba gis nga ko mi ngi noonu moom kii moom daa mujjee xaru moom rey boppam. sang bi loo maa ngi lay jaare naa def lam des geeru Baye Serigne ak doomu Palestine te seenu geer moom du jeexe ci taabal moom non Iran kay wax dëgg yàlla lii kay xam nga proposition la joxe rek proposition nag moom ngeen di dem toog ca taabal ca base militaire yi moom bu ñu fa jugee moom waxuma la Iran de waaye maanaam même arabe yi sax da leen di dimbali quoi base militaire yooyu donc mooy problème mu Moyen-Orient bi di waaw. yàgg na ci man lool depuis boobu ba léegi bëri na information yu bëri yoo xam ne ñi maa ngi ñoom mais am na yoo xam ne bii damaa kii rek mënu ma koo ñàkk ba ñu dugal ci kër yi mais kon du ma ko dugal bëri na information yoo xam ne daanaka du ma ko dugal dama koy kii rek bàyyi mu jàll noonu am na ci nag yoo xam ne léeg-léeg information yi ni muy wàcce day bëri ba da ngay mujj obligé rek ñëw jàllale noonu information yi moo tax léeg-léeg sax da ngay gis nga wax mbir nit jàppe ne kii day xalaat di wax fekk yow information bi nga gis mënoo tëb rek dugalutoo information yëpp fekk yow liir nga information ba noppi da nga koy joxe léegi nag li ngay joxe léeg-léeg nit yi dana jàpp ne kii day xalaat di wax mu jékki-jékki li nga wax ni mu dox tuuti gis information boobu doo nga xam ne lii nga wax da nga koo liir te fekk man maanaam li ci ëpp man dama koy gis liir ko jàllale ko am na ci yoo xam ne nag moom danaa ko liir mais du ma ko jàllale danaa ko wax nii mais du ma ko jàllale dama koy garder waaw gis nga kii nii comme lu mel nii rek moo koy sabab. Baye Mbacke Lo maa ngi lay nuyuwaat baax di la siyaare yaa ngi wax dara ñu bàyyi mu kenn alhamdulilah macha allah am na solo lool jàngat bi waaye gis nga Iran fii bu guerre bi jeex gi mu jeex ni fi Iran njëkk a gagné rek mooy li ñëpp doon tiit te amul mooy jàppoon nañ ne guerre bi moom Amérique ak Israël duñ sonn mukk te jëfuñu jëf mi ba am Iran muy dóor ko boobu nucléaire comme ñëwuñ ko dóor rek. man jàpp naa ne Iran am na luñ koy ragalee muy nucléaire wala lu gën a garaaw nucléaire parce que Amérique lan moo waraloon mu defoon ko Chinois yi loolu sonn di bëgg a dee te coono yooyu mu sonn ni ko raw sonn na ko ci Iran fi mu toll nii détroit d'Ormuz boobu rek fi mu toll nii nga xam ne moom lépp def na ko ci li sëñ bi di wax ci alxuraan moom lépp def na ko ci ñaan na ko négocier na ko woote na ko santaane na ko lépp lu mu yaakaar rek def na ko ci mu taxul Iran teggi loxoom mënu ko tijji waaw ba mu diggee opération terrestre lu ne mu dugg ci rek moo tax fi mu toll nii moom ndam li daal moom nangu ngee bàyyi rek même sart yi bu ko nanguutoon sax te arte guerre bi moom Amérique moom mi nga xam ne moo waroon a moo amoon ay objectif war ko atteindre moom mi nga xam ne moom moo ne woon lii laa bëgg dugg ci guerre bi moom comme moo nangoo bàyyi rek gañaa foofu la commencé même bu fekkoon sax nanguwut sart yi ko Iran teg sax gañaa yi foofu la tàmbalee gañaa yi ki jug ne dama lay duma daal ba si yàgg mu toogaat yow mi mu waroon duma moom foofu la sandam tàmbalee. axbaaral xaalam maa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm sutura ak tawfeex ju sax dàkk barke alxuraan di wax rek wax dëgg yàlla lii moom li Iran proposé lii moom bu ko gaañu nangoo wax dëgg yàlla alhamdulilah moom Iran moom moo ci gañ mais nag négociation moom guerre moom yàgg ci taabal ji rek lay faree la ni ma ko mën a waxee ci taabal ji rek ci la ñu trouver solution waaw. terrain bi nag ku ne day tax kenn ku ne xam sa wàll ci nar wi waaw terrain bi moom day tax kenn ku ne xam sa wàll ci nar wi ginnaaw buñ jógee ci loola nag lépp moom la koy sottelit mooy ci taabal ji rek
guerre bu mu mën a doon lu mu tar toog ci taabal ji moom lañ koy def négocier ko mu jeex. guerre bi nag li ci laxas woon dafa bëri lool mais nag man gëm-gëm bi ma am mooy Iran moo ci gagné ndax fii mu ne nii ci àdduna bi mboolem nit ñi danañ xoolewaat Iran beneen xool waaw. guerre bi bu continuer teewut Iran moom maîtriser na xam na li muy def ba noppi te waaj na ci bépp fànn préparé ko ci yëpp te négociation moom man moom wax dëgg yàlla moom bu dee iranien bu dara desu rek la muy négociation moom loolu moom gëm naa ne Iran moom kum ci naxut doo ko ci nax waaw loolu moom yàlla moo leen ko dimbali waaye liy solo si tey solo si muy ki nga xam ne moo dox ci diggante bi moo Iran am na loo xam ne yàlla boole na leen ko muy Pakistan mi ci nekkoon di dox. Pakistan dafa am intérêt ci guerre bi jeex ndax guerre bi enragé tut woon kenn ñun Afrique sax guerre bi mi ngi doon tàmbalee mi ngi doon tàmbalee impacté ci ñun waaw nga xam ne Sénégal li tax fi mu ne impact bi dëgg-dëgg mën nañ koo bañ a bàyyi xel à 100% mooy li fi war a yegg si li ci ëpp am na lu koy xaw a fat mais gis ngeen réew yu bëri yëg nañ ko fii mu ne nii américains yi ñoom ñoo gën a yëg li nga xam ne mooy guerre bi te Amérique lu metti dafa tàmbali di am ci seen biir réew ma ndaxte américains yi dem nañ ba xam ne maanaam seen kii boobu noonu mooy kii nu mu tuddati waaye état boobu noonu Texas la fa xewoon dem nañ ba xam ne lii guerre bee tax mu xew ndax bu guerre bi amutoon ndax bëri na ci ñoo xam ne boo wax dañ naan guerre bee tax mu am ndax ba guerre bi amagutoon loolu xew fa woon guerre bi am bi mu am moo tax loolu xew tey jii gis ngeen li xewaat California te loolu nag xam nañ ni ñoom fa ñuy jëm gënut te surprise bi nga xam ne iranien yi dencal nañ ko Amérique bëggul nag di yegg ca loola ndaxte xam na ne fa ñu mujj mooy guerre bi dana yegg biir Amérique te loolu it wax dëgg yàlla Amérique parewut pour guerre di am ci biirum réew te nag lu mu métti dañu mujjee bàyyi te na ngeen bàyyi xel nag guerre bi ñu bëri ñu ngi jàpp ne Israël guerre bi arrangé wul kenn boo bëggee dëgg-dëgg Iran bëggutoon guerre mais dañ ko poussé ci guerre ba ci seen communication yi ñuy wax lépp leer na Iran bëggul guerre mais guerre bi dañ ko cee poussé kon nag faaw mu défendre boppam mais nag Iran ak njëg yi mu ñàkk ci biir guerre bi du ko bàyyi mu wéy noonu te Iran képp kum ne da nga ma fay da nga ko fay loolu Amérique xam na ci dara Amérique mii xam na li tax Iran na ko da fay gi dana am xam na ko te beneen ba ci tegu Amérique tamit am na ñun ko teel ñoo xam ne bëgg na cee jot te doole du ko ci tax a jot dëgg la nag ñoom moom boroomi pexe lañ waaw boroomi pexe lañ fu mu toll ñu ngi fexe fu mu toll rek ñu ngi fexe waaye nag fii mu ne nii ñoom xam nañ kan mooy Iran xam nañ ñan ñooy perse yi ndax liñ doon tànte mooy daane régime bi Trump ak mën a fenam guerre bi tax nga xam ko nag dëgg mais ñu bëri umpale woon nañ ak mën a fenam te léegi leer na ñëpp ne xam nañ ak mën a fenam kan moo wuññi sutura soosu Iran beneen ba ci tegu it Israël li ko dal ci kaw suuf yàppoon ne dara du ko mas a dal ci kaw suuf te Israël coow lee fi nekk rek muy wax naan ay du jeex sa Liban du def ni moom moo gën a bëgg guerre bi jeex ndaxte la mu bëggoon biir Liban jéem nu ko tante nu ko ay yoon munu ko am muy arme Liban jug dal ci kaw Hezbollah te ñoom xam nañ ne Hezbollah ñoo yor seen kaaraange ñoom arme Liban bi ci boppam xam nañ ne Hezbollah moo yor seen kaaraange ndax loolu lu mat a bàyyi xel la ku gis jamonoy Beyrouth ja bi ñuy wax naan Beyrouth nangam ba mooy rawatina woy woowu nga xam ne kii woyoon na ko ci nu mu tuddati Omar Pène yaakaar naa atte leen bala moo xaw ma man xaw ma sax nu mu ko waxee woon noonu waaye daal xam naa ne ku gis loola xewoon da nga xam ne bu fi Hezbollah nekkutoon mooy Liban moom Israël annexé na ko ci boppam bu yàgg loolu ko xañ loolu nag xam na ko mooy Hezbollah moo tax it arme bu Liban xam nañ li xew gars yi nag dañoo dóor arme Liban dañoo dóor gars yi Liban dañoo tëgg gars yi tëgg wëndeel ndax gars yi dañ leen a tëggoon wëndeel ñu fayu nañ tëgg wëndeel ba ndaxte Liban bokk na ci biñ leen di jox arme ñoom seen arme bi dañ leen woon maanaam dootuñ amati ay arme luur yi duñ ko am yenn missiles yi duñ ko am nangam du ngeen ko am lan lañ leen bàyyee ay chars de combat yoo xam ne amul doole
mais lu passé loolu duñu am anti aérien duñu am lenn doo waxee ñu ne arme boo xam ne day menace ci Israël du ngeen ko am ndax loolu menace la ci Israël loolu mooy bu Israël jugee mën leen a boole mbëbës leen léegi nag lu mel noonu libanais yi duñu am koo xam ne mi ngi ci seen wet mën leen a aar man lu Israël def biir Liban mu mën ko koo delloo ñuy jël loolu di ko kii ndax ñoom waa Liban ba ci arme Liban bi ñoo la gën a xam ne Hezbollah mooy seen kaaraange buñ ko noppee am mooy torox nañ gasax nañ moo tax Hezbollah ak arme bu Liban dañoo am ay convention yu bëri yoo xam ne dañ koo signé yooyu nag ñi xamul ñooy jàpp ne daan ay arme bi dana war ñii dana def nii lan lañ ngeen gis Hezbollah bi ngeen déggee ñu ne arme Liban bi reculé na ci front bi ci frontière bi deltu gannaaw rek ci lañ gis Hezbollah ñëw daal di tàmbali moom pour muy yégal ay avion du yomb ndaxte ñii mun frontière ñëpp dañ koy ay espace aérien di ko wax naan ko tëjuluñ ko kenn te moom lañ ko tëjal moom Iran xam ne ne moom lañ ko tëjal mais tëjaluñ ko Amérique tëjaluñ ko Israël ndax bu fekkoon ñoom tëjal nañ leen ko bombardement yi du am ndax amul fenn fu mën a jaar ngir dugg biir Iran kon ñoom dañoo taq ci guerre bi mais nag defuñu ko direct mais dañ ko def indirect Iran xam ne loolu di ko saafara ak ñoom léegi nag Iran xam na ne moom li koy dimbale ak li nga xam ne mooy forum mi ngi ci mooy mu defar ay missiles yoo xam ne missile longue portée yoo xam ne fii mu ne tey fa mu bëgg mu dem fa dana fa dem li mu bëgg a def dana ko def te mi ngi koy réussir mi ngi toog fi mu toog tey jii nii bu dee avion bi carburant bi mu war a jël déplacement yi li ci war maanaam li ci war ci xaalis moo bari saa yoo yéegalee benn avion boo yéegee rek li muy dépassé Iran sax bu doon yéegalee avion li koy dimbale mooy moom daa yor pétrole boppam waaw man naa dana metti nag mais du metti ci moom ne muy mettee ci comme ci côté Israël wala côté Amérique te ñee moom foofu lañ jàpp ne fi la mbiri ne ñu focus ci loolu kii nag gis na ne àdduna romb na foofu léegi Iran mi ngi yëkkati ay missilam mu doon longue portée muy dem fu mu bëgg a dem ci Israël fu mu bëgg a bombarder ci Israël mu di ko bombarder mboolem baasu Amérique bu nekk ci Moyen-Orient bu fu mu fi mën a nekk bu ko bëggee bombarder mu bombarder ko te lu facile lay doon ci moom mboolem radar boo xam ne def nañ ko ngir di bëgg a intercepter ngir muy wane missile yi radar yëpp mën naa ne éliminer nañ leen xanaa yenn doo nga des muy satellite yi nga xam ne dañoo tiim te Amérique dem na ba xam ne maanaam carrément moom perte na guerre bi amatul choix moo tax muy def sabotage yi muy def sabotage nag ku ne mën na ko sëñ bi sabotage mooy acte terroriste waaw ay crime de guerre te fii mu ne nii nag am na information boo xam ne romboon naa ko gis ne Trump moom joxe na ndigal pour gars yi def crime mais loolu nag nañ bàyyi xel ne Iran ginnaaw bi mu defaree ay missile ba noppi Iran defar na lu gën a garaaw bombe nucléaire te wax na ko nee na leen man am naa matériel bu gën a garaaw nucléaire dëgg la lu garaaw la mais am naa lu gën a garaaw nucléaire léegi nag boo nee nucléaire dafa araam du ma ko defar te am nga lu gën a garaaw nucléaire loolu da lay wan ne kon maanaam nit ki maanaam mbiru guerre li ngay def 100% léeg-léeg doo ko wax da nga ci junj rek mais la nga bëgg a def dëgg à 100% doo ko wax li xas ba am nag mën nga wax ne léegi am na comme ni ñu def ñoom kilifa gu leen rayal ñu ne rayal nañ ñu diw sangam rayal nañ loolu moom lu wér la lu am la dañ koy wax mais am na ci yenn stratégie guerre yoo xam ne ñoom Iran duñ ko wax ndax loolu seeni code la waxoon naa ko fi keroog loolu seeni code la duñ ko wax Iran nag bëri na matériel bu mu yor boo xam ne ba tey déclaré gu ko te bis bu ko Amérique dof-dofloo ba dóor ko nucléaire ci lay am ato nag génne mbooleem arme yëpp te surprise bi mu doon dikk Amérique ba boobaa Amérique dana ko gis ndax bi mu njëkkee wax ne danañ di wax ci mbiru nucléaire ne dañ ko koy dóor li mu leen wax leer na européens yi tamit ne ñoom it dañuy dugg ci guerre bi li mu leen waxoon tamit ñoom it leer na ndax ñoom ñëpp da leen ne dànkaaf ginnaaw bi la leen wax ne leen yéen européens bu ngeen ci duggee dinaa leen sotti virus boo xam ne yéen ñëppay dee waaw danaa leen sotti virus boo xam ne bu dugg seen yéen ñëppay dee ay tabax doon ngeen di dese waaye nit ñëppay dee kon ngeen gis ne guerre ñun fi ñu jàpp ne fi la guerre ne ak fi guerre nekk dafa dépassé Iran bi mu xamee ne ay avions yi kese sottilut ab guerre ci la defar ay missilam di toog fi muy toog di def la muy def te di ko réussir nag te ñun ñëpp ñoo ngi ci teg suñu bët guerre nag da ngay dóor ñu dóor la da ngay ni ngay dóore ci Israël ñu gis Israël gis ngeen vidéo bi ma fi dugal sànq ni Israël barab yoo xam ne yu sensible woon daanaka yëpp Iran rancé na ko yàq na lépp noonu mu métti ci israéliens yi nag ngeen jàpp ne it iranien yi duñ dund lu métti noonu
noonu mu méttee ci américains yi seen avion yi ñu daaneel seen base yi ñu yàq ay centaine de milliards de dollars loolu ngeen foog ne du métti ci israélien du métti ci iranien yi kay donte ne Iran fii mu ne nii jëlagul benn missile dóor ko mu dem Amérique mais fii mu ne nii li muy yàqal Amérique fii mu ne da koo humilier ndax Amérique lim gënoon a fonk fi xaalisam doon gënoon a jóge loola la Iran baare muy ci Moyen-Orient bi fay giñ daan ko fay mu leen di garder yoral leen seen sécurité ñu di ko fay Amérique yor gim leen yoral leen seen sécurité teewut dañ koy fay militaire ya fa nekk ñoom ñoo leen di fay prime yan fay am yëpp ñoom ñoo leen koy fay di leen fay ku ci amoon blessure wala ku ci defoon nangam ñoom ñoo leen koy fay fii mu ne ni Amérique fii mu ne guerre bi lim ci ñàkk lépp bu noppee day bëgg a wàññet bi ko wàcc naari ne leen ak dee da ngeen may fay li ma ci yàqule Iran tamit moom it taxaw nag xam na ne moom it dañ ko yàqal Amérique da koy fay lim ko yàqal ndax teel na ko ay prisonniers de guerre teel na ko ay du mën ay otage de ay prisonniers de guerre yu bëri yoo xam ne Iran téye na leen ci rawatina ci waa Delta Force boobu noonu Delta Force One boobu téye nañ ci ñu bëri te Iran def na ko ñaari yoon la ñu tànte ñaari yoon yëpp dafa capturer gars yi jàpp leen benn bi 188 personnes xaw ma 180 personnes yoo xam ne ñu rey ñenn ñi jàpp ñenn ñi deuxième fois bi ci lañ jàpp 50 personnes yi wax nañ ko ne tenté nañ ko 2 fois tentative bu mujj bii liñ bëggoon ñoom ci Iran mooy jéem a dugg biir Iran pour tenter pour jéem a yegg ci li nga xam ne mooy seen phosphate bi fan ko denc muy ndéggamaan kii bi nu mu tuddati seen kii bi seen uranium bi laa bëgg a wax maanaam phosphate bi seen uranium bi fa mu nekk ñu mën koo tenter pour jéem faa def pénétrer fa ci Asfahan lañ jàpp ne fa la ne pour ñu pénétrer dugg ci biir ngir mën koo jël lañ yabaloon ci avion bëri woon na mais dañoo échec foofu fii mu ne ñoom dañ doon nëbbu la fa xew te lu mat fukki avion ak ñaar wala lu ko ëpp Iran daaneel na ko fa ci ay hélico ak avion te moo ne ñoom dañ koo nëbbu bëgg ñoo déclarer ñaar wala ñett te demewut noonu iranien yi ñoo leen weer wane image yi ñëpp di teg suñu bët Iran geeram bi yemali ko ci defar ay missile kese bëri na ay virus yoo xam ne ay virus yi feebar yu garaaw la yu doyo waar yoo xam ne Iran defar na ko te yooyu ñoo gën a garaaw téeméeri junni yoon waaw européen bi leen Iran waxee loolu dañ xam ne Iran lii mu leen wax danañ ko def buñ duggee ci guerre bi ñu delloo avance bu dee nucléaire Iran am na ko da koo déclaré wul mais am na ko ba tey li ma doon wax keroog bu ngeen xoolee ministre Sergei Lavrov déclaration bi nga xam ne wax na ko mu jëm ci diggante ne ñoom ñaari pays nucléaire lañ muy Israël man ay jamono jàppoon naa ne sax liñ doon wax naan am na ko du dëgg mais Israël am na nucléaire am na ko mais da koo déclaré wul kii tamit noonu la ko amee Iran tamit noonu la ko amee te am na yeneen pays yoo xam ne ñu ngi ci Europe de déclaré wuñ ko de waaye am nañ ko moo tax keroog it am na benn waay yoo xam am na benn ministre boo xam ne bi mu génnee def ne ñi am nucléaire ñi pays yi am nucléaire nañ ko déclaré ku yor nucléaire déclaré ko ñu xam booba lam ci doon junñ mooy ku mel ne Allemagne te Amérique mi ngi bàyyi xel ne bu Allemagne amee nucléaire du baax ci moom Russie it mi ngi jàpp ne kii France laa bëgg wax mi ngi jàpp ne Allemagne am nucléaire baaxul ci moom Russie tamit mi ngi bàyyi xel ne Allemagne bu amee nucléaire moom du dansé ci moom ndax dafa def légitime défense ba génn ci moom ci guerre mondiale bi mais fii mu ne nii Japon mi ngi jéem a tenté ne moom it dafa bëgg nucléaire te loolu Amérique xam na ne Japon bis bu amee nucléaire yéex yàgg donte ne dañ koo jaxase digganteem ak Chine doonul ne Chine lay dese yéex yàgg dana fay ji ci Amérique ndaxte nañ bàyyi xel ne premier ministre Japon bi mu demee fi nga xam ne mooy Amérique toog ak Trump naan ko yaa ngi fàttaliku bi ma dóoree Japon ñaari Hiroshima ak Nagasaki waa ji dafa mer énervé wu fi mu toog ba munta tontu Trump te Trump da ko jublu woon a humilier mais xamul ne moom Trump ab dof la wax na loo xam ne fii mu ne nii ginnaaw bi waa ji ñibbisee ci nga tàmbalee dégg ñu naan Japon mi ngi jéem a xalaat nu muy defaree nucléaire mi ngi xalaat pour am nucléaire kon loolu dafa mat a bàyyi xel mais Iran wax na Amérique ne ko da nga gis surprise bu la jaaxal man gëm naa ne missile longue portée yii nii missile hypercontinental yi la bëgg a wax kii damaa jëlal sax longue portée yi mais Iran am na ko da koo nangut a wane ndax doon lañ wax te ba tey man damaa gëm ne base boobu noonu nekkoon fee ne nga xam ne missile bi dem na lu mat 4000 kilomètres man dama gëm ne
Iran moo ko fa dóor mais da cee defut dara loo xam ne day wane ne lii ni Iran moo ko liggéey saaru foo la comme marque biñ ciy def dañ koy def yoo xam ne ndax loolu day am ci arme waaw rawatina marche noire bi léeg-léeg nga gis ci ay faux identité yoo xam ne dañuy réerantal nit ki du xam ne ñii ñoo ko liggéey waaye ñoom fu ñu ko gis da nga xam ne lii seenu liggéey la ñoom ñoo ko liggéey te Iran nag bàyyi na xel loolu te wax na ko it Amérique ne ko menacé na ko te it nee na ko surprise dana am ci yow te wax na ko it ne ko boo ma dóoree waxoon na ko Amérique ni mu ko waxoon européen yi waxoon na ko Amérique ne ko bis boo dofloo ba jéem ñoo dóor nucléaire bu boobaa danañ la sotti virus boo xam ne américain yëpp ay dee ndax yéen ñëpp ay feebar waaw feebar la boo xam ne dana leen rey yéen ñëpp te loolu noonu mu ko waxee wallaahi noonu la koy defee. ba jot na ko yi tey bàyyi yaa ngi si jàmm ba waaw xam nga négociation buy am buñ xasee ba tàmbali dox ci négociation yi kenn ku ci ne ngay indi say proposition teg ñii indi nañ seeni proposition tegoon kii falan ko mu daanu léegi xëcc nañ ko ci pour mën a dem ci négociation Iran jël na ay proposition teg ba tey lii nii lu Iran proposé la Iran 5 points la proposé woon ci bu njëkk ba léegi yóbbu na ko ba 10 teg léegi nag loolu nga xam ne proposé na kenn ku ci nekk dañuy toog ci taabal ji buñ ci toogee nag kenn ku ci nekk yow yaa wax li nga bëgg ak li nga ko bëggee yi ngay mën a nangu ak yi nga dul nangu pour déggoo maanaam beneen ba ca tegu ci jamonoy déggoo boobu nag ci la kenn ku ci nekk nag di wut ñan ñoo ñu war a garanti ci lii su boobaa bu dee kii day indi nu ma ko mën a waxee bu dee ñenn ñi ku mel ne Iran bu gisee ne faaw Siin ñëw toog ci taabal ji Russie ñëw toog wala bu boobaa lu ñuy bàyyi xelee doon bu dee day bàyyi na Pakistan yi nga xam ne mooy dox négociation yi ndax Iran moom wóoluwut muy dem ci côté Turquie ñu fay négocier moo tax négociation yooyu jàllutoon lan moo ko sabab muy Iran dafa bokk ci OTAN nga xam ne kon boo xoolee li tax mu nangul ko Pakistan mooy Pakistan ak Iran ay xarit lan te buñ demee ba war a dem ci wàllu li nga xam ne mooy négociation yi faaw Iran dana amit ci table négociation bi ñu toog Iran yi dana wax ne nu ma ko mën a waxee sax garantie bi lii lay doon te bu boobaa ñi koy garantie li ci ëpp danañ xëcc koo xam ne pays nucléaire lay doon pour mu mën a def garantie nga xam ne loolu da koy jëmmal te Iran it mën na teg garantie bi ne bis bu ñu demaatee ba xëtt sart yi mooy bu boobaa moom day defari nucléaire direct ndaxte ba tey jii nii moom nanguwul pour arrêter defar gi maanaam uranium bi enregistrement uranium ba tey Iran nanguwu ko te léegi nag loolu it dana ko gën a pousser ci moom li nga xam ne teg na ko ci taabal ji kenn ku ci nekk mën cee bàyyi xel ndax Amérique day teg Iran teg léegi lii laa bëgg nii laa ko bëgg a doxee lii léegi lii lépp ñëw na léegi kan moo koy garanti su boobaa benn moo xam Nations Unies moo koy garanti moo xam Pakistan moo koy garanti wala Russie wala kii nga xam ne mooy Chine waaw loolu moom buñ demee ba toog ci table négociation bi kenn ci la ñu xam nag lii kan moo ko war a garanti accord yi am na léegi kan moo ko war a garanti bu boobaa ñoom ñoo xool kan moo ko war a garanti ak lan la koy garanti ak nan lay demee loolu pour mu mën a am faaw ñu toog ci table ji négociation am ndax buñ toogul ci table ji loolu garanti mënut a am. ziare ndeysaan wallaay ndeysaan dëgg la déet noonu kay mooy taw feexi nit mbir mi kan noonu la kenn ku ne yow sa xalaat ak sa tolluwaay ak sa yëg-yëg ak sa doxin rek noonu ngay doxee loolu mooy taw feex di nii nga def rek mooy mbir mi waaye man boo gisee mbir mi li ci laxasu dafa bëri si ñeboo xam nga ñun dañoo bëgg rek tey ñaan yàlla defal ñu waaye iranien yi ñu nita lañ ñu am xel lañ te ñuy jëfandikoo seen xel lañ te Iran fii mu ne nii guerre bi du ci question sànnante ngàndaay yi nii rek guerre bi li ci laxasu moo bëri si ñeboo guerre bi médiatique da ci am Iran bu fekk si woon ci ñii ci domaine bii nii ñu nekk nii ba tey perte na média bi te bu perte média bi mooy Iran dañ koy dominer ci lépp ndax ñii crime yi ñuy def ba gaa yi nga xam ne ñoom ñëpp mënatuñoo ñàkk bañ a wax ñi ngi wax léegi Iran ba tey moom mi ngi téye fi mu téye te mi ngi jëfandikoo li nga xam ne moom la charte guerre maye ba tey muy fu ne dana wax li mu war a wax dana def li mu war a def te saa yu defee danañ xam ne lii mu def daf ko war a def moom défense position défensive la nekk
te ñoom sax jamono bi moom jóge nañ ci position défensive ñi ngi attaqué ñi ngi ci position défensive ak offensif ñi ngi ci ñaar yëpp fii mu ne lañ boole. waaye li solo si tamit a bàyyi xel mooy Amérique presse bi nga xam ne ñoom dañoo waroon yaakaaroon ne Iran dana ko fekk si ci yenn yi ñu wan ko ginnaaw Iran wan leen ginnaaw ci yenn di presse bi dem nañ ba mënatuñoo ñàkk bañ a wax ci iranien yi mënatuñoo ñàkk bañ a jox iranien yi bopp mënatuñoo ñàkk bañ a gëm li leen iranien yi wax loolu rek ngañaalu rëy a rëy la xaw ma nag ndax li ma jubloo wax da nga ko bàyyi xelam déet xaw ma ndax da nga ko bàyyi xel pour maanaam fi may waxee loolu yàlla suñu borom may na ko Iran muy ci wàllu médiatique bi. beneen bëccëg bu dee ci wàllu diplomatie Iran da koo gagné complètement lan moo tax muy Iran dañ ko woo ci négociation mu dem ci donte na xam ne ñii muy négocier duñ njëtu kàddu mu fekk seen ci négociation yi ñu demaat ci wàllu négociation ñu nekkaat ci négociation yi gaa yi xëttu ko booba Iran mi ngi waajal lii nekk ci sunu kanam mu demaat ci wàllu négociation ñu xëttaat négociation yi bombardé ko ndax dañoo njëkkoon a nekk ci ay négociation avant négociation yi jeex ñu attaqué ko ñu demaat delluwaat ci négociation mu fekk si leen ci nangu mënoon na ne dañ doon négocier ngeen xëttu ko kon duma nangu mais da leen ci fekk si ñu demaat ci guerre du Syrie ñuy négocier ñu bettu ko def la ñuy def bañ jógee ci guerre bi dañoo négocier waat mu jeex jamono bii ñu nekkaat ci beneen négociation ñu bettaat ko attaqué ko léegi nag ñu koy woowaat ci négociation Iran nag léegi xam na ne moom la mu bëggoon am na ko ndax léegi wàllu diplomatie moom ñëpp xam nañ ne moom ku fonk diplomatie la ku joxe cër la ku bàyyi xel li mu war a bàyyi xel lépp la léegi nag occasion la doon xaar léegi occasion bi mu am na ko moo tax occasion bi Iran du ko nangoo rate moo tax Abbas Araghchi yi li mu wax leer na point yi nga xam ne Israël tegal na leen kooku Amérique ñoom duñ ci def dara waaye ñoom li ñu bëgg muy 5 points yi ñu bëgg ñoom tegal nañ ko Amérique bu ko Amérique nangoo xëyrun su ko nanguwuti nañ dem ci guerre bi léegi nag loolu moo loolu yi dafa bokk ci li jamajloo kii Trump ba tax mu tàmbali di menacer di def yenn ti bombardement yi ba noppi continuer di menacer di leen dànkaafu Iran wan ko ne ko maanaam loo man defal luñ man def ndax Israël ak Amérique lenn dong la ñu deseel Iran mooy door ko nucléaire amul dara leneen luñ ko deseel te loolu it Iran lam leen ci wax ni ma ko wax sànq rek lam leen ci wax leer na fii mu ne Iran kon gagné na leen ci li nga xam ne mooy ci média bi gagné na leen ci wàllu diplomatie bu dee ci terrain bi nag moom ku ne nañ ubbi suñu bët di xool foofu moom Iran da leen a wal carrément moo tax gars yi dañoo dem ba maîtriser toon guerre bi di def crime de guerre mënut a weesu di bombarder ay pharmacie di bombarder ay kii nu mu tuddati ay ambulance di bombarder ay hôpital crime de guerre mënut a weesu loolu di xool li nga xam ne civil yi ñoo ko soxla nga di ko bombarder loolu lépp crime de guerre la kon léegi encore moo tax gis nga démb rek am na benn américain boo xam ne génn na wax ju doy waar ci humiliation bi nga xam ne États-Unis Iran def na ko ci àdduna bi ba nga xam ne États-Unis li mu amoon ci àdduna bi lépp fii mën a perte na ko lan moo ko teg mooy guerre bi mu dem ak Iran nii mu ci doxee Iran dafa respecté normes yi di ci dox ba tax mu yegsi fi mu yegsi te loolu yi tax na ba ñëpp ñi ngi tàmbali di gis ne kon Amérique la mu doon woote newut ci moom la mu doon gëmloo nit ñi newut ci moom te fii mu ne nii Iran da ko futti bam na dung wallaahi. laay sëñ Sërif laay ak a wér li nga wax mooy wér pas-pas yi bokkuñu de ak ñu wute sax comme yàlla ak yàlla yi wallaahi Iran ñëwee de ñoo fi dese diine jun mën a wax. jafi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon maanaam ñu ko fi doxal dëgg-dëgg ñoom la ndax bu dee naar yi la wax rek naar yi moom sëñ bi dund kese mu leen ñor kese ak nguuru waaw parce que not nañ seen askan yi joggi seeni loos di rey di tëj te amul kenn koy wax amul bu ñëwee tibb seen or bi tibb seen pétrole bi tibb dollar yóbbu ndax tukki bi mu tukki woon daaw fu ma daaw jéeg yaakaar naa am na sëñ giw suma su ko leer benn suur nag sax wax ni est-ce que du ko maanaam naar yi ñoo financé woon guerre bi ndax ñaata milliards de dollars la fa maanaam Trump ba muy soog a falu jëlee woon waaw waaye xam nga daal wax dëgg yàlla sant nañ maanaam daal dañ sant yàlla bu baax a baax rek wallaay da jàll bu soobee suñu borom du man islam de. dafa am lu am solo loo xam ni Sénégal da ko bokkal ak Iran Sénégal gii noonu lañu amee pas-pas mais xanaa ñàkk doole kay ak tamit
ñàkk liggéey ak xam-xam yi bokkul waaye pas-pas ñoo ko nuróole ndax boo xoolee ba ci fonk sa bopp fonk li nga moom ñun France ñëw na not ñu teewul ñuy làkk suñu olof yu leer nañ di làkk pël di làkk séeréer di làkk joola di làkk maniki di làkk lépp mu nekk fi continuer islam bi ñëw jël wàllam bam day sëkk nga xam ne gis koo xam day dégg arab ba français dégg anglais wa du tee muy wax olof bu wax moroom olof lay wax bu demee faneen nag bu ko soxlaa jëfandikoo ko làkk loolu lañ koy doyee boo koy jàng waaye nag bu dee yeneen réew yi ñu wër yëpp boo xoolee français bi not na leen ba kenn ku ne sa aada bàyyi nga ko bàyyi sa cosaan dem di làkk anglais di ko tiitaroo wala ngay làkk français di ko tiitaroo loolu faiblesse la maanaam loolu yaras la olof yaras la koy wax maanaam complexe la waaw te loolu maanaam loolu Sénégal Iran yi ñi nag loolu moom la ñuy def ñu fi nañu wane ñu boo demee seen làkk li fa diina ji sax lépp perse mooy seen làkk loolu la ñuy làkk normal ñoom comme ni Sénégal di làkk olof làkk pël làkk séeréer làkk mandinke joolaa nga xam ni kenn ku ne saw làkk da nga ko fay jàpp téye ko sa fukki loxo sa cosaan sa aada nga di ko dundal loolu la iranien yi bokkule ak sénégalais yi moo tax ñu nekk ay waay te nañ dañoo bokk pas-pas it nag waaw man gëm naa ni pas-pas bi Iran am maar day taali yàlla moom Sénégal moom Sénégal yi nii dong lay demee waaw ndax day am gëdd si terme bo gis nga am réew balaa am xaqiiqa dëgg maanaam pas-pas bu wér day am kilifa ngoo xam ne bu nee def la ñuy def bu nee bàyyi la ñu bàyyi yenn réew yi wër Sénégal bu loolu la amu fa moo tax mënuñoo am pas-pas mënuñoo booloo nekk benn te njiit dafa baax ci lu mën a doon jërëjëf xam naa guddi na ñu ngi leen nuyu baax di nuyu waa groupe bi di ñaan yàlla def nañu tawfeex guerre bi jaare fi jeex Iran gaaw suqur l'islam jëm ca kaw waaw raay islam daan na jëm ca kaw a kaw rek waaw jërë ngeen jëf ñu ziar ñëpp di nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant di leen di ziaraat bu baax gars yi bi gars yi am na mbégte waaye suba gars yi dañoo xëy ak naqar c'est normal c'est la vie nag adduna moo demee noonu bànneex ak naqar ñoo ànd waaye il faut ci ñun ñu xam leen mooy Israël xeex bi bu jeexee Netanyahu première question bi ko waa dëkkam di posé lan moo taxoon ngay xeex ak Iran li taxoon ngay xeex ak Iran lan la wax ñu léegi lu mu leen di wax du leen ni damaa bëggoon tas régime ba fa ne parce que réussir ko du leen damaa bañoon Iran bëggoon Iran arrêté missile balistique yi muy defar di jëm ko jëm si Israël parce que réussir ko du leen woon damaa bëggoon tas gouvernement ba fa nekk parce que réussir ko du leen woon damaa bëggoon séparer Iran mu doon 3 parties 2 parties parce que réussir ko kon ça veut dire que amul lu mu teg si loxo israélien yi il faut ngeen xam loolu amul lu mu teg si loxo israélien yi li si gën a garaaw peut-être il faut ngeen bàyyi xel Donald Trump mi nga xam ne moom la àndaloon dugg si xeex bi Donald Trump bi muy wax ak iranien yi Israël kenn boolewu ko si wax ji parce que tax kenn boolewu ko si mooy Iran moom toog ak Israël naan day négocier ak moom si table xalaatu ko sax quoi parce que jàppewul Israël nit koo xamante ne war naa négocier ak moom te jàppewu ko sax réew nag bay négocier ak moom léegi kon Benjamin Netanyahu il faut ngeen xam leen maanaam xeex yi tak bu jeexee ak li nga Iran bëggee nii daal ni fépp lay jeex si Moyen-Orient bi Benjamin Netanyahu waxuma la dara waaye maanaam israélien yi dañuy wëlbatiku jàmbaarlu ak moom daal si kawam ba pare fas yéenaa jëm ak moom si yoon ba pare li ko dese si nguuram du am jàmm si biir Israël il faut ngeen comprendre loolu. beneen bi si des mooy da ngeen war a xam ne xeex bii nii Israël Iran da see humilier waaye rawatina Hezbollah il faut ngeen comprendre loolu Iran da ko humilier waaye rawatina Hezbollah ba pare ngeen bàyyi xel ne gis nga xeex bi bis guddi bi muy jeex Iran door na Israël ay song yu métti ndax yàlla song yi am doole sax. ba pare ngeen bàyyi xel ni Israël ni ko waa Yémen doon songee ak Iran Hezbollah loolu dafa dem ba mujj gi dafa traumatiser population israélienne yi léegi israéliens yi amul lu teg ci seen loxo peuple léegi li mu mën a def mooy comme lu mel ni jéem a xool fu mu continuer guerre bi ñoom si loolu la nekk si loolu la ñuy dox quoi kon donc lii il faut ngeen xam ne day nekk loo xamante ne lu mënta ñàkk la malgré neexul kenn mais day arrêté parce que daa day arrêté mooy Iran da leen di leer na du seetaan Israël di continuer di dóor Hezbollah du ko nangu il faut ngeen xam loolu léegi nag teewul Iran moom tamit li tax Hezbollah ni tekk tey dégguñu ne Hezbollah dóor na gars yi xam nañ li ñuy def peut-être ñoom gars yi xam nañ ne am na si yu wóor yoo xam ne bu ñu taxawee xeex bi day arrêté si yëpp mais xëy na Israël moom bëggul xeex bi arrêté moo tax muy doxalee nii loolu tamit dafa jar a bàyyi xel waaye lii ñëpp neexuñu mais nan dalal xel yi te xam ne lii neexuñu xol yi métti na mais incha allah
ndam mooy am rek ba fu mu munti jëm ndam mooy am loolu moom dafa leer moom. tàmbali ñëw di pointe mboolem fi nga xam ne arme liba bi ñoo fi nekkoon loolu réeroowun ci kàddu réeroowun lañ doon def lépp tàmbali naan dañuy dindi ay signes yu Hizbullah yi nangam booba loolu signe la rek lépp ay signe la rek yuñ doon def ngir bëgg rek gaa yi jox leen arme bi dañoo def noonu ba dalal xelu gaa yi ba gaa yi jox leen arme ñu tëdd ci tëdd wëndeel leen président bi wax libaane yi noonu neexu mel libaane yi doy nañu waar quoi dañoo tëgg wëndeel gaa yi c'est affaire bu lu xoromu la nag loo xam ne kooku seetantalu doo ko mën a bàyyi xel mais libaane yi dañoo tëgg wëndeel gaa yi jox nañ leen ay arme lourd mais lépp téye nañ ko te nangu ñoo dugg ci guerre léegi nag nu ne def nañ ko mënuñu ci dara Israël moo la gën a xamal ne avec Hizbullah li mu bëgg mënu ko réussir waaw li mu bëgg mënu ko réussir te xam nañ ne Hizbullah doole jamu yoroon ba tey mi ngi ak moom dafa yokk sax waaw dafa yokk te beneen ba ci tegu it ñii xam nañ li xew Israël li ko dal nii ba Israël di Israël ba léegi mi ngi doog am ba Israël di Israël ba léegi lii ko dal mi ngi koy doog a dal te loolu nag faaw mu bàyyi ko xel ndaxte yàlla seede na ne Amérique Israël ñoo gënoon a bëgg guerre bi jeex ndax ñoom guerre bi la ñu programme woon mooy 24 heures Iran di leen xëcc maanaam li ñuy wax di leen xëcc leen ba ñu xoox Iran da leen a xëcc ba ñu xoox te waa ji continuer di def moo tax boo gisee fan yii nii ñu doon jéem a taral di yàq mooy dañoo dem ba amatum souvent ñoom liñ bëgg mooy nañ fexe ba Iran tamit xaw a maar ci mbir yi ne léegi naa dem ci table négociation léegi après loolu bu amee lu leen Iran indi dañuy jël ñoom lii lañ bëggoon léegi nag lañ doon bañ léegi Iran tegal lan doon Amérique li mu njëkkoon def teg ay 15 points ci table ji booba da doon tenter chance rek da doon wuuree rek ba xam dana am dara xam na ne mbir mi lam ci bëgg mënu ko am Iran léegi tegal na ko léegi day jéem a profité mais nag ci diiru deux semaines yi ñu wax loolu it Iran dana xam ne ñii danañ jéem a fexe lenn muy jéem a tenter nuñ xoole pour bu jéem a progresser pour jéem a xam ba xam fan la kilifa gi nekk ak fan la Iran ñoom bi ne loolu moom danañ ko ci jéem a tenter buñ ko xamee danañ jéem a def tout pour nuñ ci amee accès te loolu it iranien yi danañ ko bàyyi xel ndax xam nañ fi gaa yi jëm mais nag Iran xam na bu baax li xew Amérique xam na ne lii bu continuer aj gaa ngi ñëw te aj gi Amérique da ciy gañ a xaalis bu bari moo tax ñun jullit ñi li ñu dal seddut waaw Amérique da ciy gañe lu bari Arabie Saoudite xam na ne aj gi it mi ngi ñëw encore te loolu du bëgg lu ko yàqal ndax li mu ciy gañee lu bari lu mu yàqule ci la koy bëgg a daboo Amérique it ci lay bëgg a daboo yéen ñi beneen ba ca tegu it coupe du monde bi mi ngi ñëw te Amérique it wax dëgg yàlla bëggul coupe du monde bi dara yàqal ko ndax coupe du monde guerre mondiale am na coupe du monde jot ñu arrêté guerre mondiale ba coupe du monde bi jàll ñu continué waat guerre kon football li mën bëri na te guerre mondiale football moo tax ñu arrêté fii mu ne nii football bii mi ngi ñëw te Amérique xam na lim ci mën a gañe xam na it trompe occasion la bu mu bëgg a kii ngir lu ko américains yi mere woon ci guerre bi dana jéem a fexe nu mu ko daboo foofu noonu moo tax nag lu man ngir seral dana ko seral lu mu mën ngir seral dana ko seral mais daal man iranien yi moom man dama am ci ñoom confiance 100% ndax man la ma naqari woon ci liñ doon def jullit ñi ak bët biñ doon xool jullit ñi lépp léegi dañ na Iran fii mu ne nii léegi beneen bët lañ koy xool ci àdduna bi fii mu ne iranien bu ne foo mën a génn dem bu ne laa foo rek nga ne man iranien la danañ la bàyyi xel danañ la gën a xoolaat danañ la gën a jox cër danañ la gën a bàyyi xel mais nag Iran am na fulla ju toll ne xam na fi muy jaar xam na li muy def te lii dana gën a bàyyi waatal xel boppam te Amérique yi nag wallahi lii bu jàllee bu ñu demee ba jàll ba dépp fare bor ngir nga gaaw a déggaat ñu ne Amérique song na lu ñuy xoolaat lay doon ndax Amérique guerre bi lim ci perte daa bëri ci soldat ak soldat yu blessé ak wàllu alal lim ci ñàkk da koo mujjee coûter cher Israël moom lim ci ñàkk du ko wax moo tax ñoom ñëpp dañoo bëgg guerre bi jeex waaye nag à part loolu moom wax dëgg yàlla man Chine ak Russie moom
franchement allié yu jara allié lañ taxawu nañ Iran jàppale nañ Iran ci bépp fànn ku xamul nag bu la neexee wax waaye Siin Russie Iran xam na fi ñu ko fare loolu moom Iran xam na ko bu baax a baax a baax a baax moom daal yal na yàlla def jàmm defal tawfeex Iran gën leen a sàmm gën leen a aar man loolu laay wax de. du coupé ak di kii ndax ñoom jàpp nañ ne buñ teengalee gis nga fan yii nii bombardement yu tar yi ñuy def di ciblé bombardé ci kaw bombardement ci kaw bombardé loolu lépp ñuy def dañ ko bëgg a teg pression ngir bu nangu liñ koy kii bala ñoo yegg ci kii boobu waaye Iran moom na ngeen bàyyi xel ne wallahi bis bu ko Amérique dóoree nucléaire Amérique dana ko rëccu ndax Iran dana fayu te lii nag nekkul ci sunu ginnaaw ci sunu kanam la ne man yàlla seere na ne ñu bëri damay dégg fii ñu am tiit lool ci Iran mais man xel mu dal laa am ci Iran wallahi ndax man damaa xam ñoom ñoo yan saaru doomi aadama lañ ni ma amee woon xel mu dal ci jamono yi bi ñuy gars yi di wax naa ni Hezbollah na ma naan leen déedéet demoo noonu Hezbollah ba tey la mu amoon maa ngi koy téye di ko meñcee ngir ne rey nañ yenn tin jiitam rek jàpp ne Hezbollah dafa nërmeelu ma ne leen Hezbollah tey la ëpp doole tey la gën a taxaw tey la gën a ne ñu bëri jàpp ne dama doon wax ngir daanum xel bim ne waatee rinkum ak Israël ci ñu bëri ci la ñu doog a gis naa ndeke Hezbollah mi toogee na lu demee nii nangam te rinkum gii nii ci la ñu bëri doog a xam dëgg nag capacité Hezbollah buñ leen daat ma sa wax na leen Hezbollah moo ëpp doole arme bu Liban ndax fu ne song na fa ñi nga xam ne ñooy kii nuñ koy waxee fu ne song na fa israéliens yi te fu ko neex ci biir Israël ma ngi fay dóor missile te mënuñu ko intercepter waaw te beneen ba tegu ni mu tiimee Israël fu mu bëgg a localiser ko xam la fa ne dóor fa loolu yombul te Hezbollah ñu bëri jàpp nañ ne lii moom mënatu ko Hezbollah dañuy wax rek waaye dara desatu fa jeex na te ba ci groupe bii nii ñu bëri doon nañ wax loolu saa yu ma ñëwee di wax na dañuy jàpp ne man damay wax rek ngir dalal xel yi wala damaa fanati déedéet man damay analyser ci li xew ci terrain bi yenn yi nga xam ne médias yi dañoo nekk di def yenn diabolisation yi ak di jéem a def yoo xam ne dañuy di ñëw di jéem a dammat ñii di tuutal ñoom te ma xam ne li ñuy wax néewut ci ñoom ñu am doole lañ tey jii nii guerre bi wanewaat na ko ñu bëri ne luñ doon wax Iran guerre du suuf bi da koo laal nangam tey guerre bi ubbi waan na bëti àdduna bi yépp ci Iran Hezbollah bi mu jógaatee ñu bëri gisaat nañ taxawaay bi kon loolu faaw ñu koy bàyyi xel la ma doon wax ci stratégie guerre stratégie la guerre du xol moo koy def xel moo koy def guerre xol du ko def xel moo koy def kon nag koo xam ne yaa ngi jëm ci guerre wala nga taxaw ci guerre di am koo faral di ko bàyyi xel bëgg caa jëfandikoo xol doo jug ci déception ku bëgg a am lu dal da ngay jëfandikoo sa xel ci guerre yii ñu jàkkaarloo nag mu ne ci sunu kanam ak Iran ak lu mën a xew nañ ci jëfandikoo xel te xam ne guerre xel la ñii di guerre ñëpp xel la ñuy demee ku ci demee xol ñu raaf la ku ci demee xol rek da ngay daanu waaw ku ci demee xol rek da ngay daanu ndax guerre Iran xam na moom ñi mu jàkkaarloo mooy ñan xam na ne ñi mu jàkkaarloo puissance mondiale lañ Iran xam na loolu li tax ñu woo ko ci négociation mu bañ loolu xam na ne lii nii yàgg moom dana ci am ndam te dana yàqule de waaye la mu koy jural ëllëg moo gën anaka tey ñu négocier 45 jours nangam wala nangam ji ñu négocier bàyyi Iran bàyyi noonu mu sedd léegi ñu doxaat tuuti ñu attaqué waat ko jàppaat defaat yàq lu bëri anaka nag mu continuer xeex ak ñoom ñuy souffrir moom muy souffrir ñee di souffrir mu jëfandikoo ak muñ ba gañe leen ma joxe ci benn message mi ngi mel ne ñoom iranien yi perse yi bi ñu taseeg jullit ñi ci laylatul xariiri xeex bu métti boo xam ne muy xareb xaabisiya muy xeex bu méttee boo xam ne jullit ñi mësuñoo tenir xeex bu méttee noonu bi ñu nekkee ci biir xeex bi di xeex 24 heures waxtu wa del si ñu di ko xeex ba nga xam ne amatul wax da ngay dégg rek ñuy bum yi da ngay dégg rek ngay dégg kenn waxatut ndax nit ñi mënatuñoo wax ndax keleng jaas yi ngay dégg ak bumm gi asamaan si na kurr poussière bi kenn du gis kenn daanaka keleng jaas yi rek ngay dégg bi nga xamee ne xaaxaa bi mu dikkee lan la leen wax ci fajar gi dana leen yéen jullit ñi jëfandikoo leen ak muñ
te jiital seeni xel te dox jëm ci guerre bi ñaari waxtu rek bu ngeen ko xeexaatee da ngeen di gañe ñaari waxtu rek su ngeen ko teniraatee da ngeen gañe xeex bi jullit ñi gën a am njàmbaarte rawatina xaax-xaax bi ko gisee rek ñu ne kon de gañe nañ jullit ñëpp dañoo gis xaax-xaax rek daal ne ñun de kon gañe nañ guerre bi ndax yonent bi neewoon na bépp jëy si boo xam ne xaax-xaax mi ngi ci biir jëy si boobu kenn du ko gañe day gañe noonu la amee woon ci ñoo xam ne buñ duggee ci guerre boobu mën nañ leen ko gañe ba ñooñu buñ masaana yonent bi masaana jóg bu gisee ne ñu mel noonu ànd na ci da li di dëpp na leen dem leen toog xaar ñu du tee ñoom seen yéen a mat na ni mu amee woon ci xare Badar mais teewut dañoo muñ 2 heures de temps la ñu muñ métti na lool mënoon nañoo bàyyindi ko wala dem ci négociation mais li muy métti dañ ko continuer tenir ko ci lañ gagné Perse yi ba Perse yi daw ñenn ñi daw ñenn ñi ñu rey leen ñu nangu ngañaali loolu noonu moo waral ñu mën a def ba tey jii nii ñu dugg ba tey jii l'islam di dox biir Iran yi iranien yi ñoom xam nañ loolu xam nañ ne métti na ci ñoom mais ñoo ngi muñ comme li ëpp solo rek mooy seen peuple ñu ngi seen ginnaaw tafu ci ñoom di muñ ànd ak ñoom ba luñ leen digal ñu def ko ñu ne leen dem leen ci mboolem yi nga xam ne ci barab yi nga xam ne yëpp askan wi da ngeen di soxla lu demee noonu te ñiy bëgg koo ciblé muy yenn infrastructure yi te da ngeen koy soxla dem leen ngeen taxaw ci wetu baga yooyu noonu bu boobaa kenn du ko bombardé loolu noonu iranien yi loolu bi ñu ko defee dafa jamajloo mooy communication boobu démb lañ ko def communication bi ñu ko defee dafa jamajloo américain yi jamajloo ñu bëri loolu tax Trump nag li mu bëgg mooy bu leen xuppee na danañ def crime biir Iran crime de guerre la ñuy jëfandikoo jox naa leen ndigal jëfandikoo leen crime de guerre léegi crime de guerre mooy askan wi nga xam ne nekk nañ ci barab yooyu noonu wër ko seen énergie yi fii mu nekk ñu dem wër ko nekk fa buñ ko bombardé ñoom ñëpp dañuy faatu léegi nag bu waxee noonu ñu jëfandikoo crime su ko defee ñooñu mën a ragal daw daan ne comme que daa nar a def crime bay boo ñu daw rek bàyyi ko noonu te iranien yi loolu dàkku leen iranien yi buñ leen doon rey ba ñu jeex tàkk du tax ñu jébbalu ci kanamu américain yi te déedéet xool américain yi ñooy jékki-jékki wut porte sortie ne bëreet daw waxet nañu dawee woon ca 12 jours ya nu ko raw danañ ko dawee nañu dawee woon ca bañ bëggee génn ak ca ñële nu mu tuddati ci waa Yaman danañ dawee noonu te insha allahu rabbi taala yéexi yàgg guerre bii nii jullit ñi dañ koy gagné insha allah waaw li ma ciy dool rek mooy ñun jullit ñi nañu continuer di ñaan ñun li ñu war mooy ñun ñaan la ñu am nañu continuer di leen ñaanal ñoom boroomi xel lañ boroomi doole lañ ñu jëfandikoo seen xel dimbandikoo seen doole ñun ñu ñaan yàlla suñu borom may leen ndam te ñoom it ñi ngi ñaan te ñoom boroomi ñaan lañ ko gis guerre bi xam ne maanaam ñaan ko guerre bi sëñ bi koo gis xam ne baatin dugg na ci bu wér wallahi te nag guerre bii nag mooy daanuk Israël loolu it na ngeen ko bàyyi xel guerre bii mooy daanuk Israël te Israël daanu na ba noppi yàlla nañu yàlla defal jàmm te yàlla na yàlla sàmm Iran sàmm mboolem jullit ñëpp may ñu ndam barke alxuraan barke Seex Xaadim maa ngi jéggalu bu baax jërë ngeen jëf